الحبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر حماني على ماهٍ مع الحبس والسفر. jërëjëf mbokki téléspectateurs yi ñu ngi ànd ak yéen ci sur les traces de Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi suñu première étape fii ci Mbacké Djolof ñu ñëw nag ci bërëb bi nga xam ne moo di bërëbu Serigne Mame Massamba THIAM mu nekk koo xam ne mi ngi génn àddina ci atum 1670 mu génn àddina ci atum 1760 ñu denc ko ci bërëb bi nga xam ne moom lañ dendal nii ñu ñaan yàlla yokk ay leem taas ci barkeem mu nekk jëmm joo xam ne moo jàngal Mame Maharam Mbacké mi nga xam ne maam la ci Serigne Touba ndax Mame Maharam moom moo jur Mame Ballaysa jur Momar Anta Sali mi nga xam ne moo jur Serigne Touba mu nekk koo xamante nii nag njabootam wala ay sitam lañ fi fekk ku demee ni Cheikh Ahmed Iyane Thiam mu bàyyi ko Ndakaaru ñëw fii nii ngir recevoir délégation bi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci comité d'organisation bu màggal gi mu nekk loo xam ne rafetlu na ko lool te it ñëwaat nañ ci taarix ci ni nga xam ne ñaari jëmm yooyu noonu lañu àndee woon kon mbokki téléspectateurs yi ñu fas yéene ànd ak yéen rek ci fii nii nga xam ne fi lañ denc Serigne Mame Massamba Thiam ci kàddu yi nga xam ne kilifa yi dañ ko yëkkati ñu taaraan ko ci ñoom. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alaaji Ahmed Iyane Thiam ñoo ngi lay nuyu ci turu Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général ko du murit di la nuyu ci turu Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne moo yore kaddu yoonu murit di la nuyu itam ci turu Serigne Cheikh Abdoulaye Mbacké Gaynde Fatma li nga xam ne moo jiite lépp lu jëm ci wàllu communication ak culture ci màggalu Touba di la nuyu ci turu Serigne Modou Mbacké mi nga xam ne mooy jëwriñu karawaan bi moom Serigne Moustapha Sy moom Serigne Malick Bassine waaye nag nuyu yooyu yëpp day tege ci loxol Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne mooy ambassadeur Serigne Touba ci Jolof na nga xam ne way juróom yu baax wa Serigne Cheikh Thioro moom la Cheikh Mouhamadul Fadal dëkk moo woon Jolof na ko sàmmalal Serigne Touba Jolof kon kuy ñëw ci kàddu Serigne Touba ci loxoom rek lay tege si te bi ñu gàttaata jóg Serigne Mountakha la ñu dem ba ci moom mu boole ñu ak Cheikh Mouhamadul Bassir Cheikh Mouhamadul Bassir jotal na la boppam téléphone ñu ñëw yow ñu xamal ko ne ko ñoo ngi seeti Mame Massamba Thiam ndax kuy gëstu jeexital wala jaar-jaari Cheikhul Khadim faw nga delluwaat fa natt ba te kenn natt doote kii Massamba Thiam moo doon jàngal Mame Maharam te loolu yàgg na lool. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala xayri bani albashar sayidina wa maulana wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. yàlla rek moo mën a def lu ko neex jotaay bu ni mel ku dul yàlla mënu koo def ndax moom rek moo mën a sawarloo ay jaam ba lu baax lu ne ñu àttan caa def lu ne ngir mbaax gi fés ngir mbaax gi law ngir mbaax gi des fi rek ba faw askay Mame Maram Mbacké askay Mame Maram Mbacké moo xaritam bu tedd ba Mame Massamba Thiam mii nga xam ne ki ko jur Mahmoudou Chami la tudd dëkk Siri Thiam googu mooy Chami waaye bi mu ñëwee Tombouctou jàlla ñëw Guinée benn nguurug lislaam a nga fa woon muy jàngale di liggéey mu toog ba yàgg wàcc Fuuta ca Matam dëkk ba mu juddoo foofee la Mame Massamba Thiam doomam juddoo waaye au lieu ñu naan Chami Thiam ji ñëw Mame Maram dafa mel ni Mame Massamba Thiam ak dundam
yàlla moo ko jëmale muy wër may gu tudd maaram maam maaram mbaax gu tudd maam maaram teraanga ju tudd maam maaram ba yàlla def ñu daje waaye cey ñoom ñaar seen wëllëre bi rëy na te rafet na te dëggu na ndax nun ca Tayba ca Fuuta boo juddoo bala ngay am juróomi at faw nga mokkal diggante maam Maaram Mbàkke ak Mame Massamba THIAM seen diggante bala ngay dal jàng wane seen diggante wëllëre bi ak xaritoo gi ñépp maase ci ne ñoom ñaar fa ñu dajee ci wëllëre mooy xam-xam mooy ab yar mooy bëgg lu baax fas yéena jihaar ngir taxawal lu baax kon diggante Mame Massamba THIAM seen wëllëre buñ ci waxee benn baat walla ñaari baat dana doy kiy déglu mu xam ne ndekekat wëllëre wu ni mel mënul jur lu dul lu mel ni lu nuy gis tey ci kër Maam Maaram Mbàkke ndax ku yëm ni Mame Massamba THIAM jàngal jamono ñépp nekk ci moom ëppoon na ay téeméer waaye ba mu demee nettali yi dañuy bëri ak la dox diggante Maam Maaram ak taalibe ba wax ji may bëgg a wax ñëw dafay bëri ku ci xuus doo dem waaye daal ba bés ñëw Maam Maaram def lu benn taalibe mënula def ca kër sëriñ ba di kër Mame Massamba THIAM waaye daal sëriñ bi doyloo la ko jëfi Maam Maaram wax dafa mel ni jëfi Maam Maaram wax la joo xam ne dafa ñëw na watt ci xolu Mame Massamba THIAM mënatu caa teggeeku mënatu caa taweeku mu ne ca watt Mame Massamba THIAM jóg woo ñëpp ne leen aha fekke na jàngale na ay at parce que màggee na Mame Maaram 35 ans moom Mame Massamba THIAM mu dal di jékki-jékki dal di ne léegi yéen ñëpp di fi jàngee ku bëgg a jàng nettali wi ñu bëri koy nettali ñëpp xam nañ ko dama ciy jaar rek ndax ñun noon ko jàngee ba ñuy am juróomi at wax ji booba dala gunu jàng mu ne aha yéen ñëpp ñëw leen léegi daal maa jàngal naa leen ba fi ma toll ku bëgg a jàng ku bëgg a xam-xam su la neexee des fi waaye daal li ma leen bëgg a wax mooy sëriñ Maaram mii yewi naa ko dumaa ko yewi man-manam moo ko yewi xam-xamam moo ko yewi responsabilité bu ko yàlla risura dénk moo ko yewi mu jóge fi ma leen di yëgal nag di leen ko baaxee ne moom Massamba THIAM mooy wax ku bëgg xam-xam de mën nga fee des ba léegi xam-xam nga fi waaye ku bëgg barke toppal ci Maam Maaram barke bi topp na ko kuy dund tey dana xam ne wax joojee dëgg la ku fekkee màggalu Touba dana xam ne wax joojee moo gën a dëggu xar-xaru doj màggal goo xam ne àdduna kenn du des te kenn du nay ci màggal gi kenn du soxor kenn du xat xol koo ci dayal kenn ku ne booy dox ci biir Touba yaa ngi dëgg ci kaw nit tànku nit bu la xoolee dafay ree cey bii yar ak bii yarin cey gi may ak gi mayin nun nag nu am du rëy dun surtout Mame Massamba THIAM dañoo bëri waa Jolof a ngi fi waa Fuuta ngi fi waa Saaluma ngi fi bokk na ci Alaji Amat Tabara muy xalifaab Ibrahima Kellel ca Caameen Waalo kon Maam Maaram ba léegi bu fekkee ne damay jukki rek di gaawantu moom ba mu ñëwee ba sanc xalwaar
yàlla jox ko fa ay doom ku ñuy wax Maxtaar ak Alpha Mahmoudou ak Algasimu mu jóge fa nag di sanc ay daara bokk na ci daara ji mu jëkk sanc Tëbilëg la tuddoon daara ji ci Tëbilëg tur woowu mooy Mbàkke Kajoor tey mooy Caameen Kajoor di topp nag fu mu ubbi daara yóbbu fa doomam wala jarbaatam wala taalubeem ba mujj gi daara yu bari di mujj di dëkk yu bari di mujj di tudd Caameen kon waa yéen waa Maaram mu ne sax nun waa Maaram xam leen ne yàlla ku ko neex mu may ko lu ko neex waxtu ba mu ko neexee moom yàlla la neex mu may li ko neex Maaram Mbàkke bokk na ci la mu may maam Maaram Mbàkke mbaaxuk Mame Massamba Thiam yarub Mame Massamba Thiam xam-xamul Mame Massamba Thiam ba Mame Thiam mujj ko moo sànq am na ku doon wax waaye kii moo ko jàngal ma ne bëri na ku jàngal nit bëri na ku jàngal nit koo koy gën laa xam dafa mel ni Mame Maaram ci ñooñu la bokk te du wax ngir mu neex wax ngir xam-xam la expérience la ndax may dama jaar ci ay daara te yàlla na buur yàlla musul nuy waxe ngir mu neex te fekk jëkku la neex yàlla nun dey noo ngi sant yàlla ñun waa famille Mame Massamba Thiam noo ngi koy sant baa du nu tukki ndax lii nu am lii ngeen nu defalati tey lii xam-xam bi Mame Massamba Thiam jox Mame Maaram li ngeen nu defal tey xeetu njabootu Mame Massamba Thiam waaye njabootu Sëñ Touba ñëw fii tey wax nu li ngeen nu wax sagal ñu ni ngeen nu sagalee xam nañ ne dafa am lu nu manqué ngeen bëgg noo baaxal bés ni ki tey daanaka raxasati ngeen lu war a tilim ci njabootu Mame Massamba Thiam dolli ngeen ñu ab sag dolli ngeen ñu nag ne fu nu toll dañoo war a góorgóorlu war a def li nu war a def kon nag maa ngi ñaan àdduna fii bi ma koy gis fukki at laa wëndeelu duma ci xuus ndax mbir mi dafa guddi beneen jamono dina ñëw nu dem ci waaye moo xam sëriñ Abdou Lahad la moo xam sëriñ Saaliwu Mbàkke la yàlla na buur yaat ko yàlla yokk seen leer kenn ku ci nekk wax na ma ci Mame Massamba Thiam am na yu ma ko nettali lu bari yoo xam ne ñu fi ne dégg nañ ko waaye wax yooyee te man kenn kottkat bañ koy wax maa fa ne sëñ Abdou Lahad moom ba ma koy wax sëñ Abdou Akram ma ngi toog Jiri Mbay ma nga toog Samba Ka ma ngi toog Mamadou Mamoun Niang mu ngi dund moo ko indiloon ma waxande ba mu génnee téere sëriñ Touba bi moom sëñ Abdou Lahad mu ne ma ñëwal ma ñëw mu ne ma kaay ma woon la kan mooy sëñ Touba bi mu noppee mu ne Mame Massamba Thiam garab gu mag gu fi ne toog na ci tund ba toog na ci datta ba di jàngale moom sëñ Abdou Lahad moo ma ko wax bi ma ko ñii ma leen wax ñu ngi koy fekke te booba sax xaw ma woon man lu taxoon ñii teg ma fenn ba di ma wax lu ni mel lu dul seen mbaaxuk bopp kon nag may ñaan àdduna te di jéggulu lool ci guddal gi ma guddal te warul woon waaye may ñaan àdduna bërëb bii ñu ñaan ñu def fi jàkka ci bërëb bii nu ñaan def fi kër koo xam ne gii ku mag ci njabootu Mame Massamba Thiam yëlif ko waaw noo ngi leen koy seedal te di ko ñaan ñaar ñi nga xam ne waaye Mame Maaram moo am solo di ñaan ñi nga xam ne tey ñoom ñaar ñoo bokk Mame Maaram muy kan ak kan Seydil Hadji Malick Sy ak Xaadimul Moustapha Mame Maaram li ko yàlla may jafe na de ñii bu ma leen tuddee ba yem fi bu ma yokkee rek ku ñëw rek da ngay foog ne moo gën ko ca des jógee ci Maaram kon nag lii mooy li nga xam ne maa ngi koy ñaan Sénégal gépp
di ko ñaan itam kilifa yi ku ni mel Mame Massamba THIAM def li mu def yàlla may ko ndam ci ñii ma tudd te maam maaram ci la bokk jàpp nañ ne njëriñul kese la jàpp nañ ne itam luñ ko tuddee mën na jëriñ àdduna moo tax incha allahu maa ngi la koy seedal sëñ Mbacké sëñ Modou maa ngi la koy seedal ne maa ngi koy ñaan kilifa yi dégg nañ ko jërë ngeen jëf yal na buur yàlla fayal nu leen